maanaam tajuudu bil hulumi wal ahmali xaidatun li suuli wal amali ne tajuudu dina tabe bil hulumi ci xam-xam wal ahmali ak ci jëf xaidatun aji womat la li suuli ci aajo wal amali ak mébét maanaam fatihatul kitab boo bëggee am xam-xam nee na da ngay jël ndox nga jàng bismillahi rahmaani rahim 787 tifli ko ci suba boo xëyee naan ba mu juróom-ñaari fan ne loo déggati mokkal loo xam doo fàtte kon dina joxe xam-xam dina joxe njëriñ da ngay jàng Fatiha da ngay jàng bismillahi rahmaani rahim 787 bu mujj bi nga jeexal Fatiha tifli ko ci ndox nag jox ko sa doom muy naan juróom-ñaari suba bu xëyee balaa lekk dara wala yow nga naan ko loo déggati mokkal te loo xam doo ko fàtte bu yàggee xam-xam bari kon nag dina joxe xam-xam sëñ Tuubaa daal doy na waar ku mel ni sëriñ Tuubaa amut tuhiinu xaari xam alal haajaati dina tuhiinu dina dimbali moom Fatiha xaari xam aja jàng ja